تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñu dellu si waat ci darsu yi. ñu ngi nekkoon ci rihla Konakri, tollu woon ci Baay Ñas muy waxee xaqiq rajaa'i wa adil nii su'li bil Mustafa bi Ahmadar Rasuli. mu ne xaqiq yow yàlla yàlla nga dëggal ma rajaa'i samay yaakaar wa anil nii te nga jox ma su'li sama aajo, nga fajal ma samay aajo. wa anil nii nga may ma su'li li ma lay laaj mooy samay aajo. nga defal ma loolu nag bil Mustafa ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam moom liñ tànn bi Ahmad ar Rasuli, yonent bi nga xam ne mooy Ahmad, waaye nag ar Rasuli mooy yonent bi yàlla yónni ci mu jóg jamono te moom mooy tëj yonent yi. mu ne aradtu indaha raxiila rajaa, waaye nag aatabani rabbi fa sirtu xaadia. mu ne foofu nag aradtu namm naa bëgg naa indaha foofee arraxiila mooy laxas, waaye nag laxas googu li ma ci namm bëgguma continuer tukki bi de, waaye rajaan may delluwaat sama dëkk, may delluwaat Sénégal. waaye nag aataba nii yedd na ma rabbi sama borom fa surtout ma mujj xaadian di toroxlu, maanaam di toroxlul yàlla, di continuer xaat sama tukki. mu ne dem naa ba tukki bi man nam ma bëgg delluwaat Sénégal, waaye yàlla yedd ma continuer xaat sama tukki. ñoom nag ñoo xam ne leen di yàlla di yeddee ak ni koy déggee. mu ne daara biyal mawla wa ma daraytu muraadahu wa innani raditu. mu ne daara wëndeel na bii ci man al mawla yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom, waaye nag wa ma daraytu xaw ma dëgg-dëgg muraadahu lum ci nam ma, waaye nag lu mën a am rek wa innani naka man raditu gërëm naa. mu ne yàlla day mu may wëndeelu ci tukki bi, maa ngi dox waaye xaw ma lu mu ci nam ma dëgg, waaye nag man lu soo borom rek nam ma rek nam naa. wax li yonent bi waxoon raditu billahi rabban, man gërëm naa yàlla ci lépp lu muy dogal. bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. kon am na fenn sax fu muy waxee ne moom Baay Ñas maanaam yàlla mu may def may wëndeelu di dem, waaye man yàlla xamal na ma ne bi ma juddoo sama lépp ci la mat, waaye nag yàlla moo ma xiir ci lii. waaw nag mën nañ ko tontul ne ko lii nekkoon ci moom rek la doon tasaare. mu ne roxtu ila kankang minha uxra daxaltuha wa fi fuaadi bushra. mu ne roxtu laxas naa gont naa ila kankang jëm kankang minha fa moom uxra beneen yoon. mu ne jamaat naa kankang, waaw daxaltuha dugg naa biir kankang, waaye nag wa fii fuaadi bi may dugg kankang nekk na ci sama xol bi bushra mbégte. mu ne maa ngi dugg kankang waaye maa ngi yëg ni sama xol beneen yoonu ñaareel, waaye maa ngi yëg ni sama xol am na mbégte mu mag. kon nga gis ne doomu aadama mbégte ak naqar ñoom ñooy ànd. waaw subhaana moo tax bàyyi ñu teg ci subhaana man yuqallibul quluba kama yashaa'u man daral xuyuba. mu ne subhaana sell ñeel na man ka nga xam ne te mooy yàlla yuqallibu dafay walbati alquluba xoli jaam yi kama yasha comme ni mu ko soobee. yàlla mi nga xam ne man ka nga xam ne dara moom rek moo xam alxuyuba, maanaam xëy bu mooy kumpa. parce que wax na wa maa ya'lam ma xam na xëy bu man yàlla rek maa ko xam, maa koy xamal ku ma neex illa man irtada min rasulin. kon xëy bu yàlla la ñeel. moo tax mu ne sell ñeel na yàlla bi nga xam ne mooy walbati xol yi comme ni mu ko neexee. ay dégg moom mi nga xam ne moom rek moom moo xam xëy bu.
mu ne xarajtu minha fi bisaatin wa ma'i xafidu saamuril imaamil alma'i mu ne xarajtu génn naa fi mu ne roxtu gont naa dugg biir yaa ngi dégg kankang waaye fii nag mu ne génn naa minha ca foofee mooy kankang maa ngi génn kankang nag fii bisaatin ànd ak talleeku xol sama xol bi ma ngi am bisaat bastu maanaam loolu la ci nam mooy bastu sama xol bi ma ngi ubbeeku ak kontaante waaye wa maa ngi ànd ak xafidu Samori maanaam sëtu Samori Touré al imaam yi ka nga xam ne imaam la almaay ka di aji ñaw Samori nag la ci nam waaw maanaam waaye nammu ci xale boobu mu àndal nag maa ngi génn kankang maa ngi ànd ak sëtu Samori waaye nag moom moomu de sallamahu jébbal na ma ko jox na ma ko sallamahu lii abuhu man gaza jaysan nasara wali rabbihil jaza mu ne sallamahu jox na ma ko jébbal na ma ko lii ñaal ma abuhu baayam man ka nga xam ne gaza xare na jaysan nasara maanaam ak jaysu tubaab yi fi nekkoon ci colonialisme mu ne papay nu mu tudd papay xale boobu xeex naak ñoom bokk na ci ñi doon xeex ci nasaraan yi mu ne wali rabbi aljaza mu neen yar na ko yàlla fay jëfam jooju nga xam ne moom la def mu ne ba tey mu profité nag di wax ñeneen ñim àndal te ñooñu tukki bi waxu leen ci benn yoon ma ngi leen ciy door a wax mu ne ma'i kada muhammadul kabiru wa sambaqa suumul fatala shahiru mu ne ma'i ba tey maa ngi ànd ak kaza naka noonu muhammadul kabir muhammad kabir fay suñ baay jooju nga xam ne wala suñ maam jooju nga xam ne moo àndoon ak baay nekk bëkk néegu baay liggéeyal ko liggéey bu rafet maanaam baay ngis nee na maa ngi ànd ak Mouhamadul Kabir Faye Samba Qasum ak ku ñu wax Samba Qasum maanaam Braham Diop mi ngi nettali ne nekkoon na Medina Baye waaye jóge fa delluwaat dëkk bi nekkoon baay nee na ci biir tukki bi la baay ngis dajeek moom nag mu Samba Qasum ak Samba Qasum alfata koo xam ne as cam la as shahir ko siiw la mu ne Samba Qasum nit la woon koo xam ne ku siiw la ku màggoon aw tur la maa ngi ànd ak ñooñu mu ne ñoom ñëpp jazahumal ilahu xayran xadama haadal xaqira mastahaqal xadama mu ne jazahuma yan na leen yàlla fay al ilahu yàlla xayran ci aw yiw ñoom ñi nga xam ne xadama liggéeyal niñ haadal xaqir maanaam ku xeebu kii mastahaqa koo xam ne man xelloowu sax alxadama ñu koy mbindaanu di ko liggéeyal mu ne yal na leen yàlla fay ñoom ñi nga xam ne liggéeyal niñ ku xeebu kii koo xam ne yelloohul ñu koy liggéeyal dafay wax suufel boppam waaw dafay suufel boppam ne kawel yàlla parce que moom xam na ne maanaam ñoom fi ñuy waxee ak ñun fi ñuy waxee bokkut maanaam bàyyi ku xam-xam ne ku kawe la waaye fi muy waxee diggante mook boromam parce que moom ma ngi xalaat ne boromam moo ko kawel boo ko neexoon suufel ko moo tax toujours ñoom duñ gës màgg ak ñoom seen ak màgg ñoom mais màgg ak yàlla gi la ñuy xool moo tax ñuy toroxlu parce que yàlla moo wax ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqara yéen mbindeef yéen ñëpp da ngeen a soxloo man rek maa leen defal waaw man maa leen di loo leen am rek man la foofu la ñuy xoolee ñoom moo tax toujours dañuy toroxlu ci pay yàlla bi moo tax jaam lépp lu mu am rek na xool ne am na koo xam ne yàlla xañ na ko moom may ko te bu ko neexoon yàlla xañ ko moom may ko keneen kon nag foofu la ñuy toroxloo ñoom kon nga gis ne toroxlu du wàccee sa bopp sax mais toroxlu dafa war toroxlu yàlla toroxlu sa diggante ak sa borom loolu dafa war ci jaam bi ko xam yàlla rek moo koy ràññee moo tax mu ne wasaariya baa gis nag lu bëri wane na ci téere bi ci biir ay toroxlu yu muy def waaw yoo xam ne da koy diggante mook boromam wasaariya sallaytu fi masjidihim waaye nag maa arafu madaduna min jahlihi maa arafu mu midduna min jahlihim mu ne wa saariya dëkk bu ñuy wax saariya sallaytu julli naa man Baay Ñas fi masjidihim ci seen jumaa ja waaye nag maa arafu ñoom xamul mu midduna ki nga xam ne moo ñuy tëbb lan moo tax xamuñ ko min jahlihi ngir seen ak réer mu ne saariya bi ma fa romboo julli naa ci seen jàkk ja waaye nag ñoom dëgg-dëgg xamuñ kii ñu tëbb mooy Cheikh Tidiane waaw ñoom xamuñ Cheikh Tidiane daal ñoom ci ñeneen liñ askano waaye ñoom daal xamuñ Cheikh Tidiane lakinnahum waaye nag ñoom azaw
maanaam dañoo askane seen bopp ilal jilaani ilal jili ci Abdou Qadir Jili ñoom daal ay jili yu ne lakinnahum azaw ilal jili yi madaduhu min bahri zalwali mu ne ñoom ñi ngi askane seen bopp ci Abdou Qadir Jilani Abdou Qadir Jilani madaduhu tëbbam nag moom min bahri zalwali yi mi ngi bàyyi ko ci géej ak waliyu wi te dëgg kooku mooy Cheikh Tidiane mu ne ñoom day ñi ngi askano ci Abdou Qadir Jilani te Abdou Qadir Jilani ñoom xamul ni Cheikh Tidiane moo koy tëbb waaw parce que képp koo xam ne jot nga dara ci pi yàlla muy waliyu rek Cheikh Tidiane moo la ko tëbb mu ne bi baskarima qad marartu zaiban wa aiban ka misli nahri joliba mu ne bi baskarima am na dëkk bu ñu tuddee baskarima yaa ngi dégg mu ne qad marartu romb naa fa zahiban may aji dem wa aiban may aji ñëw romb naa fa dem ak dikk foofu bi may dem dama faa romb waaye bi may ñëwi tamit dama faa romb taxumoo fa dama romb rek jàll te misli naxaru joliba loolaa ngi mel nii comme naxaru joliba foofu dama fa romb rek yaa ngi dégg jàll waaye nag bi may dem di romb naajeytuhu maa ngi woo foofu maa ngi tudd bi ismil azimi ci tur yàlla boobu nga xam moo gën a màgg maa ngi koy zikkar di ko tudd taqarruban ma koy jegeele yàlla di ko jegeñ loo yàlla hadiyatan ma koy hadiyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqad xami te fekk boobu maa ngi yëg tàngoor waqad xami maa ngi tàng maanaam tur bi ma yóbbu ci xaal bu tàng mu ne bi may romb baskarima maa ngi tudd yàlla ci aw turam waaye nag maa ngi koy def ngir jegeele ko yàlla jegeñ loo ko yàlla rek ak hadiyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu lay jàngal ni ismul azam boo koy werd doo ko booleeg benn xéene bu dul rek taqarruban ilallahi jege yàlla wa hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci noonu nag yëg naa wa tiisu sadri sama xol bi mi ngi xat fees wa tiisu sadri sàmma foofee ci maanaam ci yoon boobu noonu ak jamono ji may tudd tur boobu noonu maanaam mi ngi fees dal sàmma foofee bil askar yi ci tur yi tudd gi ma doon tudd yàlla ci askar yi ma doon def yëg naa ne sama xol mi ngi fees dal mi ngi xat tàng jër ak leer lu tax lim laa waqat mu li ina bil anwaar lu tax sama xol bi du tàng ay leer maanaam du tàng te waqat mu li ina feesal nañ ko bil anwaar yi ci ay maanaam ci ay leer fees na del ay leer fees na yi tamit woo bil xaqaayiq fees na ay xaqaayiq yi ngay dégg yëpp fees na ci sama xol bi wa bil maarif ak xeeti xam yàlla yi yëpp fees na ci sama xol bi wa sirri wala awaarif yi ak secret bi maanaam mooy ñetti secret yëpp daje na ci man tamit waaw wala awaarif yi ak xeeti xam yi waaw loolu tax sama dënn bi dem na ba fees dëgg ci yàlla waaw mu ne ba léegi manifestation yàlla nga koy tëbb ay manifestation parce que léegi nag dugg na ci bastu boo xam ne du ci gaaw a génnaat bastu rek ci lay nekk waaw moo tax muy wax ne xamaltu sirra xaatim yokkal nañ ma xamaltu sirra xaatimil wilaya xenu naa secret yi xaatimatul wilayatul muhammadiya sirru xaatimil wilaya mooy secret Cheikh Tidiane boobu nga xam ne mooy xatmiya maa ngi nee na mujj naa ko yenu nañ ma ko yenu naa ko jamaatu dajale naa bay na zawqi ci diggante loo xam ne nit fa koy mos di ko yëg wa diraaya ak loo xam ne xam-xam bu ñu bind la xam naa xam-xam bu ñu mos xam naa xam-xam boo xam ne dañ koy riwaaya wala ñu koy diraaya mën ñu koy bind yëpp yàlla xamal na ma ko anshadali lisaanu xaalin jaari taxaddusan bi nafaxaatil baari imtala al xawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad mala tabatni mu ne anshadani sàdd na lisaanu xaal yi sama lisaanu xaal aljaari yi boo xam mooy aji wax taxaddusan muy nettali bi nafaxaatil baari wala taxaddusan muy nettali bi nafaxaatil baari ci nafaxaat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci uppin yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yàlla lan la doon wax lan la lisaanu xaalam doon wax mu ni lii nag benn bayti la boo xam ne beneen waaye moo ko waxoon mu ni imtala alxawdu wa qaala qatni mahlan ruwaydan qad mala tabatni mu ni imtala fees na alxawdu mbalka mi yaa ngi dégg wa qaala dal li wax qatni doy na
mahlan ndànkal defal ndànk ruwaydan taylul xat malaate fees na bat ni sama xol sama biir ni maanaam maa ngi wax ni imtala an sama mbalka mi fees na mbalka mu fees boobu bay tuur nag moo indi faydu bi moo tax baa ngi léppam day fees di tuur xataa koo xam ne kenn xamula sax boo duggee ci faydu bi ngay gis sa may day fees di tuur waaw maanaam biñ tuddee mbir mi mbiram faydu rek luy fees di tuur rek te la ko yàlla mayee képp ku jokk ci moom rek looy am rek day ëpp day sotteeku di dem waaw dafa ànd ak yàqu parce que yonent bi moo ko garanti moo tax mbalk yooyu di fees ci faydoog yi imtala alxawdoog loolu moom moo ñu indil faydu bi nga xam ne daanaka ku ci sóobu rek say mbir day dem rek di dem di tasaaroo te du ànd ak yàqu du ànd ak yàqule parce que la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti la ko yàlla garanti la ko sëriñam Cheikh Tidiane garanti la moo tax mu ne xat xasani ba tey yàlla may na ma jagleel na ma bil ilmi ci xam-xam yu spécial yoo xam ne man rek maa ko jagoo wa tasrifi wala ci ñi ma ko donnee samay kilifa mooy yonent bi ak Cheikh Tidiane wa tasrifi ak soppandiku yàlla may na ma xam-xam yu spécial ak soppandiku mooy lu ma bëgg soppandiku rek soppandiku ko maanaam mooy tasrif mooy li daan yàlla di may góor yàlla yi mu ne in qultu kun yakun bila tasrifi su ma ne in qultu ndem wax naa kun nekkal fa yakun dafay nekk ba ma ne kun rek fa yakun am naa kun fa yakun te loolu sama kun fa yakun nag bila tasrifi amul ay sawfa suba ak gannaaw suba ba ma ne kun nekkal fa yakun léegi lay nekk loolu yàlla may na ma ko yàlla jox na ma xam-xam ilmu ak tasrif jokkale ni foofu nag ilmu ak tasrif léegi nag ilmu ak tasrif loolu am na yàlla wax na ko ci alquran ci taalibi yontu yàlla Suleymaan boobu nga xam ne yonent Suleymaan waxoon na ko ne ko ku mën a indil seesu Balqis bi qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi bi ma amee ilmun min alkitaabi rek ci la ko yàlla joxee tasrif mën a indi seesu Balqis bi kon baa ngi boole ne fii ñaar yooyu waaye nag moom xam-xam yooyu mu jox noonu ñuy nattal rek waaye xam-xam yu spécial la yoo xam ne diggante mook boromam rek la waaye xam na kun fa yakun tamit mu ne bi ma amee kun fa yakun am tasrif am ilmu jëfandikoowuma ko laakin na nii waaye nag man laakin na nii taxattuhu wakila te adduman faxtaara nii xalila laakin na nii waaye man ittaxastuhu jàpp naa yàlla wakiilan muy sama wakiil man damaa jël yàlla def ko muy sama wakiilu ma wakiilu ci moom ma jël samay mbir wekku ko ci moom lu mu dogal ci man rek looloy am du ma def benn kun fa yakun damaa jël sama yàlla damaa jël sama bopp bàyyi ko yàlla xam ne feneen fu nga waxee ci biir téeréem bi mu ne xaarif mooy man taraka muraadaatuhu li muraadil xaq koo xam ne dafa bay ay bëgg-bëggam ngir bëgg-bëgg bi yàlla bi loolu nag la jëfandikoo fii am na feneen fu nga waxee ci téeréem yi tamit wala abdu kal xalami man jaam laa waaye jaam bi dafa dem ba mel ni comme xalim ak yàlla dañuy bind ci moom rek waaye du am lenn loo xam ne dana ko doxalee waaw loolu lépp da ciy tegte la rek lakin na ni taxattuhu wakila te adduban faxtaar ni xalila mu ne ca saa si tamit wa qultu laa ilaha illa allah ma ngi dëggali tamit ni nga xamee ne wekkoo na ci boppam ci yàlla mu ne wa qultu ma wax laa ilaha illa allah ci manam laa mawjuda bi xaqin wala laa mawjuda illa allah foofu nag ma ne laa ilaha illa allah dara nekku fi laa mawjuda illa allah muy wane ne tamit moom ba tey amul rek ñim jële woon def boppam yàlla wakil dem na ba nga xam ne sax nekkutu fi yàlla rek kaa fi nekk muhammadu rasulullah waaye muhammad tamit yàllaa ko yónni mu ne bi ma waxee li muhammadun arsalahul ilah muhammad yàllaa ko yónni mu ne bi ma waxee lii rek fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allahu samad mu ne fa faada dali bëbb minni bàyyi koo ci man sirruhu mbootam yàlla yaa ngi dégg mboot moomu yóbbu ma fala ahad amul kenn koo xam ne yaqsudu nii dina ma jublu maa arafa lu dul dana xam allahu yàlla asamat yàlla mi nga xam moom la ñëpp jublu mu ne bi ma waxee laa ilaha illallah muhammadun rasulullah bi ma waxee loolu rek yàlla bëbbal mbootam ci man yokkaat ma manifeste yi nga xam ne moom laa amoon bëbbal mbootam ci man ba nga xam ne may gi dootu yemati ci man waaye ku ma jublu sax da nga xam yàlla te loolu nag tënkuñ ko ci buur tënkun ko ci baadoo la tënkun ko ci am tënkun ko ci ñàkk tënkun ko ci mag tënkun ko ci ndaw képp ku mu mënta jublu si rek danaa la yokk ci yàlla loo xam ne xamuloo ko woon am na feneen fu muy waxee ci téeram yi man nu tudd fu muy waxee ne man araada suluka siratal mustaqim fal yaqtadi bina kaay nan man kaana ku bëgg soobu ci yoonu siratal mustaqim nang ñu roy koo mën a doo ak koo mën a doo ci mëdët loo mën a
am ci yàlla rek soo ma royee man Baye Niass ma yokk la loolu nag lu ko yàlla xamal la moo tax mbirum yi nit ñi jaaxle ci koo mën a doy tamit boo jukkut ci moom rek mbiram Baye Niass dana la jaaxal waaye boo sóoboo rek da nga xam ne dëgg-dëgg lu wér la lu am la moo tax mu ne si waa un moo xam alkibaaru kooku di ñëw di jokk si man di ñëw pour jëriñu si man mag la wa sigaaru wala xela la mu ne loolu li ma ko may xat xaruba alxabibu wal mazaaru maanaam xat xaruba jege si na ma alxabibu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jege wal mazaaru ak kii man moom mi nga xam ne moom lañ doon ziare si mu ne yonent bi jege na ma ba nga xam ne parce que yonent bi mooy buntu yàlla ku jaarut ci yonent bi doo xàgg ci yàlla mu ne man nag yonent bi jege na ma jege goo xam ne gi képp ku ñëw ci man rek ma jokkal la ak yonent bi nga xam yàlla moo xam kooku si waawunu zukraanu wa nisyaanu moo xam góor la wala jigéen la si waawunu soxlooku wa sultaanu moo xam buur la wala baadool la mu ne xat xam maanaam law shitu xam ma fayduhul basita law shitu su ma neexoon xam ma dalli matale faydu yonent bi nga xam ne moom la ma yàlla jox al basita maanaam suuf si yëpp waaw wa adraku dalli jot asraarahu secret yi faydu bi al muhita yi nga xam ne dafay peeg waaw yëpp dana ba ma maanaam asraaruhul muhit secret yi faydu bi bu ma neexoon mu peeg lépp alima zalika fulaan wa fulaan kaza fulaan masamaaw kal iyaan mu ne loolu alima xam na ko zalika loolu fulaan wa fulaan diw ak diw xam nañ ko kazalika noonu fulaan wa fulaan masamaaw kal iyaan dégg nag ni ruut ak gis dégg mbirum faydu bi niruwut ak nga gis ko kon ñu yemal foofu darsu bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah